la seen number one di Bawal. waaw. boroom weeru màgg wi ñu jóge weeru sell wi ñu jóge yal nañu boroom bi may ba ñu fekkewaat ko ànd ak wér ànd ak wérle lin ci jëfit yàlla bu mu neen moo xam naafila yi la moo xam istixfaar yi la moo xam jàng alxuraan bi la yàlla bu mu neen mbokk yi suñu teewaayu tey ku xam du ne guléet bis bi nga xam ne waa daayira bi ñoo ko jël tudde ko suñu maam Sayer Gom moo tax damay jël niyoo bi tekk ci loxool sëriñ Xuseynu su ma ko tuddee rek ginnaaw Baay Moustapha rek nii naa mbooleem sama kilifa yi toog ndax ab donga daara kese lañu ñi ñëpp suñuy kilifa lañ donte nag sët la waaye fii laa waroon na sukk ndax samay kilifa lañu mbokk yi suñ nee maam Sayer Gom sama sëriñ ba Oustaz Saliou Guèye yal na ko yàlla xare aljana suñu mosaane école day wax ne kër Sayer day ku ca góor-góorlu lum tuut tuut mu dem ci kaw ndax ne maam Sayer moo ko fa ñaanoon kon su waa daayira bi jëlee bis bii tudde ko maam Sayer Gom ah seen jaan wàcc na de seen jaan wàcc na te dëkk bii di kër Sayer rek jeexal nay wax képp ku fi yeewoo rek war ngaa delloo njukkal suñu maam Sayer Gom kon def ngeen lu rafet def ngeen lu baax yal na leen yàlla yokk kilifa yii fi ne it ŋànk kër Sayer yal na leen suñu boroom gën a taxaw ba yéene ba suñu maam amoon ñu àggale ko ñu ngi ci waaye nag ñu àggale ko ndax ab dëkk day am kilifa ab dëkk day am kilifa kon jëf ju rafet mi ngi nii waaye nag ci biir waxi sëñ Mofaal mii jàppe naa ci ne maam Sayer jàng Alxuraan la fi nekk woon ak jàngale ko ak sàmm ak bay foofu lay taxaw tuuti nag surtout ci ndawi kër Sayer yi ab dëkk jàng moo ko yor waykat ba nee na al ilmu yarfau baytan laa imaada lahu waaye wal jahlu yahdimu baytal issi wa saraf nee na xam-xam day fekk kër gu kenn daawutoon tudd kenn daawu fa jublu xam-xam ñëw yëkkati ko waaye nee na réer sa maam jàngoon sët ci uutu ko jànguñu réer mooy fekk kër goo xamante nii ñépp dawoon jublu ko di ngër-ngëri di fa sàkku xam-xam ña ko uutu jàngut réer ñëw màbbu loola yeneen ci yàlla musal ndaw ñi lay waxal ndawi kër Sayer ñoom lay waxal fonk leen jàng jàng bu mën a doon nag dañ koy tekki kilifa yi seen jaan wàcc na de ab dëkk jàng moo ko yor même am réew jàng moo ko yor ndaw lu yeewoo kër Sayer tey war ngaa mën a taxaw xutba war ngaa mën a taxaw jàngab kaamil doo ko gis ndaw lu fi yeewoo nag ndax suñ maam da koo liggéey ndax su ma nee seen maam dama ciy génn suñ maam da koo liggéey loolee mu liggéey nag ay sët ñoo ko war a wone am na fof waruñu faa gis waxuma ku sant Gom mais ku dëkk kese waruñu ko faa gis ndaw ñi nañ góorgóorlu ñooy yaakaari tey ñooy yaakaari ëllëg
moo tax mu ne yow miy laaj ndaw laa tasal ila xabira sal bi mustaqbal damira yun biika kasira ndaw mooy lu ne ëllëg mooy lu nekk ëllëg mooy lu ne ab dëkk nag say maam su baaxee say baay baax nga nar fee des gën a yées dee ute ko moo ko gën ma ne Kër Sayer gii lu baax moo fi war a am te ndaw ñoo ko fi war a saxal la ko fay saxal mooy jàng nangoo jàng man mënu man nangu jàng tuuti baax njàng mu sorewut day réeral nit te moo fi am nag ñii seen jaan wàcc na de mais ndaw ñi ñoo yore dëkk bi ñoo ci war a taxaw ñoo ci war a taxaw surtout nag ñi seen maam sant dëkk bi ku sant goom ab liif xamoo ko mais loolu musiba la ànd ak ñoom du ñu say nawle di raw ñoom du ñu say nawle yow foo dugg yaa fa dugal sa bopp Kër Sayer rëdd su ma nee Kër Sayer fépp dugg na ku fi yeewoo royukaay nga war a doon ku fi yeewoo dan laa war a roy mais waroo royaate suñu demee nag ba mbir mi wëlbatiku loolu moo jékkut rafetut ndaw ñi nañu jàng te nangoo jàng nag seen kilifa yi nangu nañoo fay de mais xale yi la kenn xamut li ñu bëgg nanguwu ñoo jàng nanguwu ñoo liggéey loolu moo yorut ab dëkk ku nekk sa kër mënu ma nangu sama doom mënulu ma ko dara danga koy jox muy lekk loolu moo mënta ne xale des koy yar dugal ko diine mu jàng ëllëg mën a tekki wala ëllëg sooy bàyyi ko mu mën laa ñaanal ndax bokk na ci sadaqa jaariya waladun saalihun yad'uuhu lahu da cee bokk nit ki dëddu àdduna mu bàyyi doom ju baax mu di ko ñaanal loolu sadaqa jaariya la ndax nit su faatoo jëfam yépp dagg na moo ta julli moo ta woor moo ta saraxe moo ta def len nabi ne ñett ñii soo ko bàyyee sa compte tëjut day dox nga bàyyi doon ju baax mu di la ñaanal ab dëkk jàng moo ko yor diine ak jamono ñoo an wabtaxi fi ma aataaka laahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya diine ak jamono nii la mënoo jël diine kese mënoo bàyyi ak jamono kese faw ñu ànd ndawi Kër Sayer nañu yeewu te dellu siwaat am na ñoo xam ne yoon bi aw baaxut da leen di sànq baaxul nañ fonkaat jàng jëmmal li fi maam Sayer ba woon loolu nañ ko bàyyi xel loolu nañ ko bàyyi xel fi may tëjee mooy benn message bu gàtt rek ci doom yi nan topp waajur maam Sayer Ngom suñ ko dee tudd lim amoon lépp topp waajur ca la de suñu boroom moo digge topp waajur wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan imma yablughanna indaka al kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma doom pour mu tekki fa mu topp waajuram loolu nañ koy suñu bopp yi waajur mënoo koo jënde kenn te soo bàyyee sa baay topp nga bàyyi keneen te yàlla ne ginnaaw soo ma jaamoo teg ci ñaari waajur nañ topp waajur yi ku ci bëgg teraanga àdduna teraanga àllaaxira toppal sa ñaari waajur toppal sa ñaari waajur soo bëggee jàkk waajur kenn du ko foye tey ñaata mag ñu ne seen biir kër tey amuñu fa lu leen neex am ay doom lijjantiwuñ la faalewuñ la duñ la tàggu duñ xëy niiw la te nga sañ ci kër gi di ko misère ba faatu mag ñu bari tey faatu fii yàlla reyu leen naqar moo leen rey naqar seeni doom
moo leen rey. waajur dañ koy fonk. xool li yàlla wax bu ko wax uf bul wax bu baax sooy wax sukkal raamal ci moom bu sa kàddu gën a ko wekk kàddoom waaye seetal lii ci waajur yàlla ginnaaw man soo ma jaamoo demal ci ñoom rafetal ci ñoom donte ay yéefar lañ sax na nga rafetal jëme ci ñoom képp kuy fooyee waajur da nga koo xamul yow nag yàgg sa waajur ngeen di xiroo ko ngay ba mu xëy faatu ngay na ni koy wàccel kaamil pour lan te mos am sa ngërëm gërëmu la daawoo ko niyu lijjanti woo ko ba mu xëy jiitu la nag nga koy wàccel kaamil mënoo rafaatal mënoo ko yow daal suy dund liggéeyal ci moom ndaw ñi nan yeewu ci lii ndaw yu bari tey damaa tëju cat damaa topp mënumaa liggéey ba am dara topp la sa diggante sa waajur moo leerul de mais su leeree bunt boo fëgg mu béku ndaw ñi nan dellu si waat topp waajur yi kon waa daayira bi ñu ngi guddal ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci bis bii nga xam ne tudde ngeen ko maam Sayer Ngom yéen waa daayira bi góorgóorlu leen mbir mi nii la de woor ba koor gi jeex ñu jéggale sa bàkkaar yépp nga tëje ko sant yàlla pourtant am na ñu ko tëje misik yàlla jéggale say bàkkaar yépp koor gi jeex nga taxaat aka bari nañ bàyyi xel lool nan rafetal dëkkandoo gi ñoo bokk al muslimu aqul muslim jullitay mbokkam bokk na ci rafetal dëkkandoo nag moytu iñaanante gis nga iñaan day yàq jëf nit ki lu ko yàlla jox yéene ko te ñaan si mu jox la comme loola waaye iñaan day yàq jaamu yàlla iñaan day yàq ak dëkkandoo iñaan day waral nga am cancer xol ba xëy faatu ci yàlla musal iñaan baaxut ni safaray lekke mat ñi lay lekke jëf ci yàlla musal kon foofu la ñuy tëjee di nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp tabarakallah monsieur le maire ñu ngi lay ziyaar di ñaan borom defal la tawfiix di la yóbbante benn yóbbante muy courant Mbokari bee dimbali nu ci waay coow li bëri na jiite aw nit toujours ñu lay dal ci courant dimbali nu ci Mbokari am courant ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp Mboyeen TV ilal amaam ca kaw Mboyeen TV bii dañ ko war a ñaanal ndax doomu dëkk bi la muy sëñ Omar mii doomu dëkk bi la jël sacrifice di liggéey ngir lu xew ñëpp mën koo yëg kon Mboyeen TV ca kanam ilal amaam Mboyeen TV ilal amaam wasalaamualeykum wa rahmatulah